mbokk yi comme ni ñu ko baaxoo woon ñu fas yéene dellu si waat ak yéen ànd ak kenn ci njabootu ku tedd Cheikh Amadou Bamba muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim Khadim Rasoul nekk borom taxawaay bu am solo boo xam ne moom it nafar ak dundam ak fàttali ko rawati fi jamono toll dana am lu mënu jàngal. Cheikh Abdoul Ahad mi ngi feeñe dëkk bu ñuy wax Njaareem ci Balsas mooy 1332 mooy kon bi sëñ bi ñëwee Njaareem am ñaari at la feeñe ca al buqaatul mubaaraka te moo di Njaareem moom it suñu borom tànnal ko way juru sell muy soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate bi way juru sëñ Saliou ak sëñ Amsatu Jaxate sëñ Jàmbaar sëñ Abdourahmane ñoom ñëpp kon ñoo bokk lépp sëñ Mour Assou bu baax ma nga xam ne daa jëloon njabootam gépp jox ko sëriñ bi muy seen way jur mu di koo xam ne it ku gàtt aw fan la ci zaahir moom soxna Mariama moo way juru waaye ku liggéey bu rëy la moom it mën ngaa wax ne misaalam bokk na ci ñu joxe seenu dund ngir sëriñ bi ndax balaa bu rëy bu doon wàcc mu nangu koo dékku wàcc ci kawam moo tax sëriñ bi ne woon nañ ma ko yóbbu ci tànk soxna Aminata Lo ndax noo bokk biir waaye innaha fi maqadi siddiqin inda malikin muqtadir Cheikh Abdoul Ahad moomu nag bi mu feeñee Njaaréem sëñ Tuubaa da cee wax ju rëy ndax benn sëñ bi moo wax ne ku man aw turam sa yaram araamal na sawar loolu moom sëñ Tuubaa ko wax ci lu wóor sëñ bi it moo wax ne am naa ci moom yaakaar te kon loolu doyoon na ñaari yóbbal mooy ku man tur wi sa yaram araamal na sawar bu ñu Abdoul Ahad waaye am naa ci moom yaakaar yi sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa moom nee na sama yaakaar du tas xam nga kon yàlla du tas yaakaar yi sëñ Tuubaa te feeñ ci Cheikh Abdoul Ahad moom it duñ tollee ci dal jàngit war a jàng sëñ bi moo ko booleeg sëñ Saliou sëñ Abdou Samad sëñ Chouaïbou moom it sëñ Abdoulahi Jaxate bu baax moom nga xam ne ñoom ñu ngi leen joxoon sëñ Amsatu mu jox leen sëñ Alsaan Jaxate mu ne ko nag joxuma la ko ngir aaday diway nijaayam waaye dama bëgg li ma def ci yow amatuma jot mën koo def ma def ko ci ñoom kon moom it foofu la jaar nekk koo xam ne it bi ab kaamilam di noppi fekk na sëñ bi ci boppam ñibbi si Touba waaye kon mu jox ko Cheikh Amadou Moustapha waaye wéyal am njàngam nag moom it ba nekk baxarul la saaxib géeju xam-xam goo xam ne ko xam sëñ blaat xam dégg discours am dégg xam-xamam xam ne kii dimension bu kawee kawe la waaye moom it la ñëpp def it moom la def muy jaay léppam jënde ko ak taalibe topp ay magam Cheikh Mamadou Moustapha amul genn bëgg lu dul Cheikh Mamadou Moustapha sëñ Mamadou Moustapha tërbiye ko tàggat ko bi mu noppee gi Cheikh Mamadou Moustapha it mu jaayante ak Cheikh Mamadou Fadal nga ne moo ko daan jiitu di ko xàllal di ko taxawul du nungu dara jege ko du nungu dara laal ko noonu la defoon ci Cheikh Mamadou Fadal taq ko ci léppam loola it ay melo la yoo xam ne bi fi magam yooyu di nekk lu mu am jox leen teewul nag ci jamono boobu fi ay kilifaam di nekk mu ngi sanc ay dëkk ngir taxawaay ak njàmbaaram ndax teel a dëgëram ak teel a am jomam ak melo wu rëy yu ko suñu borom jagleel mu di koo xam ne it monsieur Abdoul Ahad wax naa la ko léegi léppam du ko dugal sëñ Tuubaa nga xam ne aataytukal yawma bil inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa loolu moom moo ko bindal boppam sama lépp jox naa la ko yow sëñ Tuubaa te dara du su dakk kon sëñ Tuubaa la bëgg moom it jël melo jël doxinam tàbbal ko ci moom mu nekk koo xam ne it ñi ko xam dañ koy tuddee ñàkki caaxaan ñi ko xam dañ koy tuddee ñeme dëgg ñi ko xam dañ koy tuddee gaynde nga xam ne njaxlafam ak fitam ak dogoom fam ko yóbbu ni mu soree ci aw doxin loola nag tax na ba bi yàlla dogale ñu dem ba atum 1968 nga xam ne ci la sëñ Fallu dëkkaale ji ak boromam mu nekk ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa dafa ñëw nag moom it taxawaay bu rëy boo xam ne wane ne melo yooyu bi ci topp mooy jumaa ji fekkoon na mu noppi moo ko yokk Touba moo yokk maanaam parcelles yi fi mu tolloon moo ko yokk indi ndox mi indi courant bi indi téléphone moom Cheikh Abdoul Ahad defar fi ay dispensaire moom Cheikh Abdoul Ahad miirewaat armeel yi moom Cheikh Abdoul Ahad amee yeneen taxawaay yu rëy yoo xam ne def na ko bokk na ci dëkk bi mu fexe ba aar ko xamaa madinatu Touba zaadaha sharafa wa amana al ahla wal jiraan wa nuzula tey ji sécurité bi am Touba ak it kenn du def lu safaanu di ko feeñal fi Touba loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo tax loolu am yokk jumaa ji tey jii nga xam ne waxtu wu nekk gis nga ko université bii ñu nekk tey nga xam ne ci biir béréb bi mu ko naal fi la ko Cheikh Mamadou Mountakha def te yàlla na ko yàlla may kattan ba mu yeggale ko te fekke ko loolu it da ngay gis ne ci taxawaay ak jëfi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la woon mu di koo xam ne moom Cheikh Abdoul Ahad dafa am koo xam ne ba mu koy tàgg dane fa ka annama bambal xadima haqiqatan aada shakhsan ismuhu Abdoul Ahad dafa mel ni jamono Cheikh Abdoul Ahad mooy koo xam ne dafa dellusiwaat soppi aw meloom waaye tudd sëñ Tuubaa tudd Ahmadou Bamba waaye sëñ Tuubaa moo dellusiwaat
ngir melowoo ak dëgër gi mu amoon ak dogu gi ci mépp mbir mu mas a song nam koy yeggalee ak mën a discours ak nit ñi xam nam leen di wax nga xam ne bi tajdiidi diine la yaqdimu cheikhahu la ko taggal wa dane Cheikh Abdou Lahad mooy koo xam ne ci yeesal diine lay liggéeyale baayam Serigne Touba jamono bu doy waar nag la ñëwoon fekk nit ñi ñenn ñi mbew te jàpp leen ñenn ñi ñàkk xam jàpp te leen mu ñëw fexe ba réglé waat Touba tegal ko ci yoon ba noppi nag ne sama bakkan laa ci teg nga xam ne lu ko gënoon a nekk danger amuloon moom it noonu la amee woon relation ak mbooleem kër yi diine yëpp ñëpp fonkoon Cheikh Abdou Lahad kenn ku ne xamoon kan mooy Cheikh Abdou Lahad ci meloom ak doxinam ak comportement nga xam ne tey bokk na ci li gën a yéeme mooy moom li muy sol mooy lim tudd nga xam ne bàyyi laat la ñuy wax tey jii loolu mooy xam sa bopp sàmm culture am ba tey au lieu que muy jëggaani waaye loolu rek tey ñi mën a jàng xam nañ ci dara xoolal bi muy tere cigarette Touba wax ju ne dégg nga ko ci tey dem na ba Touba bi ñoom bu ñu ko terewul benn yoon it bépp béréb boo xam ne béréb bu public la ñu nit ñi dañu tere lañ ku fa tux cigarette kon léegi danger yi ñu wax ne am na ci moom ba mu koy tere di ko wax boobu xaj na sax amagul xam-xam boobu waaye wane ne doomi Serigne Touba la te li muy wax suñu borom am na lu mu ko ci sédd ci ab cër moo tax suñu Mourou Mamoun Niang moom koy tagg dafa wax ne boo ko dee seet day mel ni Omar ibnul Khattab wala mu mel ni Khalid ibnul Walid ci ak njàmbaar moom Cheikh Abdou Lahad ci fit woo xam ne am na ko ab taxawaay bu rëy waaye xoolal yi mu jëf wax naa la yokkub jumaa ji wax naa la marché Ocass wax naa la leen lu nekk mu taxaw ko boole ko lu mu mas a am lu nekk def na ko ci njabootu Serigne Touba bi a Cheikhu Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxtasahu llah bil fadli lasi kamula faqarul muridina man afda damasatuhu li ali walihu mahanu kasila nga xam ne loolu sëñ Abdoulaye Jaxate mi ko wax moom noo bokk soxna Mariama Jaxate ak sëñ Amsatu Jaxate mu ne sëñ Abdoulaye mooy ki nga xam ne jeexal na dundam gépp ci luy waral luy sàmm luy yëkkati njabootu Serigne bi waaye mu ne mooy koo xam ne bi boobu di juudin yaqiidul mar ay sunnaha maanaa la maaraama man yabqiluhu masala nee na waa meew ngëneel lay sotti waxtu wu nekk nee na kuy wër ku mel ni Cheikh Abdou Lahad nag da ngay sonn waaye doo ko gis yumnaahu bahru nada yusrahu sayfu rada yurdil aadi wa yotil xibba ma amala nee na nday jóob Cheikh Abdou Lahad moo raw jeesi nee na mooy ak tab mooy ngëneel càmmoñ ba moo raw jeesi mu ne nag nii la meloon taabiul mar saa amdin wa yasfa an di xalatin wala yubali bi la si jahila koo xam ne li nga def yaa ko tey mu topp la ku ko réere mu baal du faale ku ko xamul nag ku juumit mu jéggal la moom Cheikh Abdou Lahad mu ne mooy koo xam ne it te moom eggoon na ci am tawféexi sëñ Tuubaa mosal ko jëmu àjjana loolu it feeñal na ko ut'imta min jannatin ta'man halawatuhu ansat ka taxaman li ma xat xaani xablu xala kon wane na jëf jooj waaye dinaa ci indi ñetti bayit yoo xam ne Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko defoon bi mu génnee àdduna loolu day naaw tagg Alaaji Abdou Aziz bi sëñ Abdou Lahad génnee àdduna ba mu koy tagg dane ko abghayta ba'daka madahan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufradal alamin fa kam faqirin kaibin xalla shaa'atukum wa aba yashkurukum kam wa kam shayyatumu kulla ma xat kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya shiyami lu gudd la waaye loolu rek laa ci jël dafa wax ne ko gàcce nga laa ma bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg diine jëmu la bokk gi jëmu la yoon wi jëmu la ci ak tab ak xam-xam ak melawu mat wi nga daje na ko nag bari waa na ku ñàkk jaaxle ñëw fa sa ëtt ba buy dellu day sant na ko yow Cheikh Abdou Lahad de mboolem lu màbboon sa ginnaaw bàyyi tabax nga ko ndax yow yaay juróom jikko ju rafet yaay borom jikko ju mag loola nag wane na tey taxawaay boo xam ne nit ñi xam nañ Cheikh Abdou Lahad ci yar nit ñi delloo siwaat leen defaraat dëkk bi tegaat yoon wi it mu tegaat ko ci fi mu war a jaar benn désordre amul nit ñi tege ci yoon jub loolu wane na jëfinu Cheikh Abdou Lahad la te juboo woon nag ak jullit ñëpp juboo woon nag ak ñëpp te defe naa ku xamoon discours am dégg ni mu koy waxee